yónnee mais man dama teey man couple nii dama ciy def ndànk Mame Bousso mu ngi may dégg bu baax est-ce que yaa ngi dégg lii nii du tey de loolu yàgg na mu ñëw wax ba bëgg a dee mu jékki saay supprimer waat lépp xam naa ndeysaan dafa foogoon ne man damay attardé wu si problème mu jaam billaahi xoola yëpp ma yónnee am na ci yoo xam ne sax ubbiwuma ko barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke billaahi parce que man intéressé wu ma man nit ñi dañoo fa ne ay cas damaa intéressé man ay cas intéressé wu ma man duma wane ay bu jàmbur mu yónnee ma yoo xam ne dañ ko ciy dóor ba kanam gi tojak yónnee ma ay vocal yónnee ma yu bëri li ma lay wax ni man na 4 mois xaw ma 5 mois moom mu ngi may dégg bu baax moom Mame Bousso mu jékki saay toogaat ba mu neex ko mu supprimer li ma yónnee yëpp xam naa boobu xamul kan mooy Rox man am na vocal yoo xam ne ba tey musuma koo ubbi barki Seydina Mouhamed am nañu am seen problème yónnee ma vocal yoo xam ne barki Seydina Mouhamed ba tey déglu ma vocal yi ubbiwuma ko man bu ma déggee ñu naan ay kii dafa bëgg kaa ay ree sax damay jàpp man dara ñoruma man sama bopp rek a ma ñor man damay góor des fois nit yoon am na vocal yoo xam ne ba tey ubbiwuma ko ku siiw ku ma doon wax naan dafa divorcé ak yónnee ma vocal ak jëkkëram gel yi muy waxal ak yëpp barki Seydina Mouhamed billaahi benn laa ci commencé eggalew ma mu toog ba mu neex ko mu supprimer waat lépp est-ce que yaa ngi dégg bi mu supprimer jékki saay ne ma moom moo nangu téléphone bi moom moo supprimer yëf yi déggaatuma Maam Jaara déggaatuma ko man ma jékki saay bi mu nee ma moom moo supprimer affaire yeeg moom moo def ni yëg ma jékki saay gis ko ki ma yónnee ay photo ne ma moom moo ko dóor muy jëkkëram son bu ma jékki saay ma gis ko ñu toog mu naan ko ñaaree xaatu jëkkëram Mame Bousso di sàññaaral di ree mel ni kuy naan xeme naan ko ñaaree la ngi ni lan aawoo ngi nii ñaaree la ngi nii ma ne kon nii la demee yaa ngi dégg li ma lay wax matul ñaari fan de ma gis ko mu toog xam naa jëkkër ji dana ko kaay nga toog mu toog mu naan ko waa soxna Maam Jaara loo wax ci lii mu naan ko dégg nga maama suy néew dégg nga ma naan kii ma ne ko kii kon maam la mu naan ko iPhone 17 bi jox naa la ko yaay awa buudu këram te jëgadi woo ma benn yoon nga baax mën a sëy jig ma xam nga sooy bu dafa neex dafa mën a wax mu naan ko nga jëgadi ma aawa maam di sàññaaral mel ni kuy naan xeme barki sëy dinaa ma xamet faal damaa mat baron ñëwuma ci toile bi cofuma laaluma waxuma jàpp sama ñàmbur moo tax aada nag kaa bi egsi na ci yow aada di nga ci am gàcca ndax Mame Bousso mii yàgg naa souffrir est-ce que yaa ngi dégg ay nagam dikkul suba danga koy gis sooy naan aawoo ngi nii bala ay sa bure sëriñ ba engagé nga mais na nga engagé tuuti rek cof ko parce que sama chéri nga tu es mon amour comme aada sama aada nga dootuma la seetaan ci ngay dugg ci ay yëf Mame Bousso léegi la ma woo damaa woo léegi teg ba pare gëj naa koo dégg de ca ba problème am ba sëyam neexaatee ca jëmmi yoonu yàlla tey jooju laa ko gëj a dégg ba tey mu woo ma léegi ni li ma la wax matul sax 5 minutes allo ma ne waa allo mu ne ma kooku Rox ma ne ko mu ne ma man la Mame Bousso ma ne ko may mu tudd damay sang sama doom yi maam damay duulaale sanguma kenn xale yaa ngi ni sang naa leen ca ngoon ga ba ñu wàccee parce que bëgguma wax ak yow moo tax ma ne la may ma damay sang sama doom yi xam nga loolu laa la wax ni léegi matul sax 2 minutes parce que sama yoon nekku ci cofuma laaluma est-ce que yaa ngi dégg yàgg ngeen a sëy aada nag moom loo ko wax mu ngi ci téléphone am boobu li nga sumb nii ak aada danga koy eggale far fos parce que aada kenn du ko dugal ba nga jëlee sa téléphone ne càpp ne allo xamal ne beneen ba te enregistré na tey suba boo weddee moom da lay indil tegal la ne la kaay yaa ma oo yaa wax lii ak lii man nag nekkuma ci yooyu parce que aw ma jot boobu man benn téléphone laa yor moom laay wuyoo aw ma fu ma enregistré waaw kay mu ngi noonu comme dangaa ñàkk fayda nee nga sa say neexul ngay souffrir man photo yi ma yónnee woon dañ ko ciy dóor ba kanam gi toj barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi wal kitaab xam naa ne photo yi sax deñul mu ngi ci sama mais man du ma denc ay yëfu jàmbur man sama téléphone bi chaque jour ma supprimer parce que aw ma espace bu bari
awma kii espace bu bari te des fois dañ naan ma jëndal chaque jour ma jënd 2,99 € parce que sama kii yi day fees dama supprimer ba kiiyu ma moo tax man duma garder ay yëfu jàmbur mais xam naa ne moom mu ngi souffrir mais xam naa ne ñimewut te xale bu góor bee kee dafa mën a wax kee ne bu génnee dina génn teg ko jox ko ñaari iPhone 17 naan ko yaayu di wëg yaa jiitu ci kër géeg yaa njëkk a judd ak yaa njëkk a ñëw nii ak yow yaa njëkk a def laa aada nag wax naa ko aada naan ma biidu yooyu ma ne ko man moom loos laa ci toogee kaawu aada moo la kon nañu xaar ba aada taal mu xam lan lay développé waaye man tubaarikàlla wax dëgg yàlla yonent bi maam nga jéggal ma rek woo nga ma nii léegi ma ne la damay sang samay doom parce que bugguma la déglu bugguma wax intéressé wu ma vraiment parce que nag man it affaire u jëkkër jabar dafa doy waar doo ñëw nga wax ma ba pare yónnee ma sa yëf ba pare ñu teg ci 2 jours ma gis la ka nga ñëw ne ma moo la dóor moo la def lii xolu jigéen jàpp na ma am naa lu ma naqari ma gestu gis la ngay kaf ak moom di reetaan ak moom toog di reetaan bay tàppalante mel ni dara xewul comprendre nga ne mu toog ne may na la lii kon nag man it damaa mal placé parce que affaire u sëy yàgg ngeen tànk xam nga lu tax aada nga ciy teey yaa ngi xeexal koo xam ne suba incha allah dina ñëw sooy bu tegaat ko naan aawa buuru këram a ngi noonu iPhone 17 bi lu aawa di niroog man parce que lii ci man la njëkke man ñëw na ci man plus de 2 mois xaw ma 3 mois yónnee ma ay photo yoo xam ne dañ ko cee dóor kanam gi toj mu wax a wax yónnee ay vocal yónnee mais man dama teey man couple nii dama ciy def ndànk Mame Bousso mu ngi may dégg bu baax est-ce que yaa ngi dégg lii nii du tey de loolu yàgg na mu ñëw wax ba bëgg a dee mu jékki saay supprimer waat lépp xam naa ndeysaan dafa foogoon ne man damay attardé wu si problème mu jaam billaahi xoola yëpp ma yónnee am na ci yoo xam ne sax ubbiwuma ko barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke billaahi parce que man intéressé wu ma man nit ñi dañoo fa ne ay cas damaa intéressé man ay cas intéressé wu ma man duma wane ay bu jàmbur mu yónnee ma yoo xam ne dañ ko ciy dóor ba kanam gi tojak yónnee ma ay vocal yónnee ma yu bëri li ma lay wax ni man na 4 mois xaw ma 5 mois moom mu ngi may dégg bu baax moom Mame Bousso mu jékki saay toogaat ba mu neex ko mu supprimer li ma yónnee yëpp xam naa boobu xamul kan mooy Rox man am na vocal yoo xam ne ba tey musuma koo ubbi barki Seydina Mouhamed am na ñu am seen problème yónnee ma vocal yoo xam ne barki Seydina Mouhamed ba tey déglu ma vocal yi ubbiwu ma ko man bu ma déggee ñu naan ay kii dafa bëgg kaa ay ree sax damay jàpp man dara ñoruma man sama bopp rek a ma ñor man damay égo des fois nit yoon am na vocal yoo xam ne ba tey ubbiwu ma ko ku siiw ku ma doon wax naan dafa divorcé ak yónnee ma vocal ak jëkkëram gelli mi waxal ak yëpp barki Seydina Mouhamed billaahi benn laa ci commencé eggalew ma mu toog ba mu neex ko mu supprimer waat lépp est-ce que yaa ngi dégg bi mu supprimer jékki saay ne ma moom moo nangu téléphone bi moom moo supprimer yëf yi déggaatuma Maam Jaara déggaatuma ko man ma jékki saay bi mu nee ma moom moo supprimer affaire yeeg moom moo def ni yëg ma jékki saay gis ko ki ma yónnee ay photo ne ma moom moo ko dóor muy jëkkëram son bu jékki saay ma gis ko ñu toog mu naan ko ñaaree xaatu jëkkëram Mame Bousso di sàññaaral di ree mel ni kuy naan xeme naan ko ñaaree la ngi ni lan aawoo ngi nii ñaaree la ngi nii ma ne kon nii la demee yaa ngi dégg li ma lay wax matul ñaari fan de ma gis ko mu toog xam naa jëkkër ji dana ko kaay nga toog mu toog mu naan ko waa soxna Maam Jaara loo wax ci lii mu naan ko dégg nga maam ak suy newu dégg nga ma naan kii ma ne ko kii kon maam la mu naan ko iPhone 17 bi jox naa la ko yaay awa buudu këram te jëgadi woo ma benn yoon nga baax mën a sëy jig ma xam nga sooy bu dafa neex dafa mën a wax mu naan ko nga jëgadi ma aawa maam di sàññaaral mel ni kuy naan xeme barki Seydina Muhammad ma ne ko waaye man faal damaa mat baron ñëwuma ci tuwaal bi cofuma laaluma waxuma jàpp sama ñaambur moo tax aada nag kaa bi egsi na ci yow aada di nga ci am gàcca ndax Mame Bousso mii yàgg naa souffrir est-ce que yaa ngi dégg
ay nagam dikkul suba danga koy gis sooy bu teg ko naan aawoo ngi nii Balla Aïssa Bure Sëriñ Mbàkke Maaram rakki Mamor Jaara ak Mamor Anta Sali njëkk a sëy jigadi woo ma benn yoon muy sàññaaral di toog gis naa nag engagé nga mais na nga engagé tuuti rek cof ko parce que sama